wasalaatu wasalaamu ala seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhiminu almananu iqfil bala wa jumlatan wa ba'i wa suh ila ahdai kulla da'i anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhiminu almananu iqfil bala wa jumlatan wa ba'i wa suh ila ahdai kulla da'i rabbi sharah li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdatan min lisaan yaftahu qawli. mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku Caaroy Géej, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi jëkkee ci nuyoo bi xalifa général des Mourides sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. di nuyu Seyna Aline Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru ca daaru kër Mor Xureja yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. di nuyu sunu sang bu tedd bi nga xam ne moo ñu ci boole di sunu sëriñ di suñu wasila di sunu seexal mu rabbi di sunu baay di sunu lépp muy sang Cheikh Souleymane ñaan borom bu daay séeréer di ko ñaanal yal na yàlla gën kowel ay darajaam yàlla yàggal ko fi te yàggal ñu fi ñu yàgg di ko liggéeyal ndax liggéeyal ko rek mooy njëriñ. ñoo ngi nuyu Cheikh Amath bi nga xam ne tey Caaroy bu ñu demee ba jot ci leerub laa ilaha illallah ci moom la ko jaarale ginnaaw ba mu jébbaloo ci sëriñ bi sang ñaan ci la jël njabootam lépp tabal leen ci secret bii nga xamante ne mooy ngëneelu àdduna ak ngëneelu alaaxira te mooy baatub laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal. di nuyu Cheikh Saliou Diouf mi nga xam ne moom moo am initiative bu rafet bii maanaam ngir bëgg a fësal xew-xew bu mag ngir bëgg a yëgal àdduna bi xew-xew bi nga xam ne sangam bu tedd bi mu ngi koy amal ca Mbudaay Séeréer le 13 janvier incha allahu mu am yéene def yëngatu boo xam ne dafa dajale ay oto yu bari dajale mbooloo mu bari ay jànkatu alquran ak ay jànkatu xasida ñuy wër dëkk bi ñii di jàng alquran ñii di yëkkati xasida yi ñii di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah di wër di yëgle bés bu tedd bi. kon lii initiative bu rafet la yal na si yàlla def barke def ci ngëneel ci doole laa ilaha illallah. dafa am nag luñ mën a wax ci muy loo xam ne mën nañ cee wax liñ ci xam ndax ku bëgg a wax diggante Cheikh Moussa Cissé njàmme borom daaru mi nga xam ne mooy kilifa yi ñi ñuy woowee yàlla yàlla yi ak maam Seera Fall Lamp Fall Babal Mouridine faw di nga wax diggante Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru ak sangam bu tedd ba Serigne Touba Khadim Rassoul ndax kat Cheikh Moussa moo ko wax moo ne liggéey mbéyama ci doy njàmbe daaru ci kaddu boppam jaamu yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy waaye Serigne kenn rek moo ma ci doy mooy sama sang bu tedd ba Serigne Touba Khadim Rassoul Cheikh Moussa ne na kii rek a ma doy ci Serigne. kon kooku murit pire la di ko xam ne ak murit daf ci juddu ndax koo xam ne baayam way juróom bu góor bi ko meññi di Cheikh Mor Xureja Cissé seexab Serigne Touba la Serigne Touba moo seexal baayam kon kooku dafa judd ci murit kon ki ko boole ci murit gi marale ko ci murit gi mooy way juróom bu góor wa Cheikh Mor Xureja Cissé te loolu yaakaar naa ne képp ku jàng Matlabul Aajaati fi ahli Cheikh wa zawjaat di nga ci gis turu Cheikh ya sant Cissé ndax ni ko Cheikh Moussa bindee Cheikh Moussa Ka maanaam Cheikh bu mu mës a seexal santu Cheikh woowu ña santa noona dafa am xët woo xam ne da kaa ubbi wax fa Cheikh ya sant Guèye Cheikh ya sant Ndiaye Cheikh ya sant Diouf noonu la ubbee ab xët def ca Cheikh ya sant Cissé ca woy wa
dégg nu ma wax la seex ya sant Cissé ñooñu duñu teg kenn te duñ ko Cissé turu seex yi nag bëri na sëñ Momar Mbaye Cissé seex Mamadou Lamine Cissé seex Mor Khourédia Cissé seex Lamine Cissé arfang ab soose ak ya seex ya ca topp seex Mor Khourédia Cissé goo gii nag moo meññ seex Moussa Cissé ñame borom daal seex Moussa Cissé gane àdduna en 1900 xam nga ne koo xam ne way juram seex na ci Serigne Touba mu juddu fekk way juram liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm li marale li bokk li jokkale way juram wax u tedd wax ak Serigne Touba du mbiri saayir mbiri baatin la ndax Serigne Touba moom ku ko xam-xam na mbiram mbiri baatin Cheikh Mor Khourédia Cissé dafa tëdd guddi gént Serigne Touba boobu Serigne Touba mu ngi soog a samp yoonu murit mu tëdd Serigne Touba ñëw am lu mu génn ci dënn bi mel ni daa am leer bu mu ci rocci dem ak moom mu yeewu amatul jàmm ne kii ma yàlla woon démbaa gis ko waaye faaw ma war ko ba gis ko jébbalu ci moom noonu la Cheikh Mor Khourédia Cissé takkee la xasaay di wër Serigne Touba Xaadimu Rasuul wër ko dir bu yàgg daj ci ay coono yu bari ba gis Serigne Touba ndax ñu bari ca Mbàkke Kajoor lañ fekkoon Serigne Touba waaye nag loolu mënu ma ciy sori xam naa ne daal wër na Serigne Touba lu yàgg ba yàlla dogal mu dem ci pénc fekk fa génn góor ne ko man de daa am ku ma yàlla woon ma gis ko jébbalu ci moom mbaa ma dox ba dee ndax boobu Serigne Touba ñun xam nañ ne bëri na góor yàlla yoo xam ne jébbalu nañ ci Serigne Touba Serigne Touba da leen a feeñu won leen baatinam ñu wuyu si ko loolu moom bëri na ci yoon Cheikh Mor Khourédia keroog góor ga ne ko yow de tegtal yi nga ma wax kenn rek la mën a doon muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko demal ca kees gële boo fa demee ni nga fekk ki ngay seet mu dugg nuyoo Serigne Touba Xaadimu Rasuul sang bu tedd bi wuyoo ko ca wet ga mu ne tël ubbi buntu bi jàkkaarloog Serigne Touba ak jëmam ju tedd ji tànk ya mel ni lu damm mu àgg suuf raam ba ci Serigne Touba Serigne Touba ne ko agsi nga mu ne ko waaw mu ne ko def nga itte kon xamoon na ne ma ngi ñëw mu jébbalu ci moom jox ko boppam ci li ñu nettali ñi ko xam nee nañ sëñ Modou Fa Jama ñang kër ñang la fekk mu siyaare ji Serigne Touba Serigne Touba ne sëñ Modou Fa Jama ñang ne ko kii am mbuus la wulil ma ko la cay njëriñ maa ko cay def ndax ku ne xam na ne sëñ Touba bëri woon na ñoo xam ne ku ñëwoon jébbalu ci moom dalay booleeg mag moo xam ne tarbiya na ko yóbbu na ko ci yàlla mu boole la ak moom nga takkoo ak moom ndax takkoo defaru dafa laaj takkoo te sëriñ bi tolloon na foo xam ne mënatu la takkoo ak kenn moo tax ku ñëwoon dalay boole koo xam ne takkoo na ak moom ba defar ko mu nga ne la takkoo ak kii noonu la def wayjuru Cheikh Moussa ak sëñ Ahmad Fa Jama ñang mu dem pencum kër ñang laxasaay fa ñetti at bu mu liggéey ba àgg ku ne xam na ne Cheikh Ahmed Fa Jama ñang ponkal la ci yoonu murid ku ne xam na ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul bëri na ay listixaar ak ay ñaan yoo xam ne Cheikh Ahmed Fa Jama ñang la ko daan def loo ponkal la woon ci yoonu lool kooku la dénkoon waajuru Cheikh Moussa ñetti at la fa laxasaay Cheikh Ahmed Fa Jama ñang andiwaat ko ci Serigne Touba ne ko lan ma waxoon def naa ko ci moom Serigne Touba yóbbu ko ci yàlla seexal ko jox ko alxur ab téere sappaloo ko ab dëkk boobu tey mooy daaru Kër Mor Khourédia Cissé ñu samp ko en 1913 boobu Cheikh Moussa Cissé mu ngi am 13 ans xool leen koo xam ne liggéeyal na sëñ Touba ba sëñ Touba sampaloo ko ab dëkk en 1913 ko kan moo ko njëkk ci yoonu murit bi mu demee nag ba ay atam bari te mu fas yéene liggéeyal sëriñam ba mu yónnee ay addiya ci njaboot gi ñu ko yóbbul sëñ Touba njaareem ñam daan yónni nag kam daan yónni mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru fekk mu nekk tout tànk buy am sa xanaa ay 18 ans lay am maximum moom la daan jox addiya yi muy dox lu sori di dem di yóbbu addiya yi sëñ Touba ñaari addiya yooyu bokk na ci tegu fas ak gambulem
tegukaayu fas yi mag ñi daa yor di ko waree fas yi Cheikh Ahmad Fa Jama Ñang jox na ko Cheikh Moussa Cheikh Mor Khourédia Cissé jox na ko Cheikh Moussa mu yóbbu ko Sëñ Touba gambu lem bu rafet boo xam ne benn taalibeeb Cheikh Moussa moo ko jox Cheikh Moussa moo ko jox Ahmad Fa Jama Ñang mu ne ko lii de jomb na ma sama sëriñ ba Xaadimu Rasuul laa ko yéene jël gambu lem ba jox ko Cheikh Moussa mu yóbbul ko Sëriñ Touba waaye ci biir yóbbante googu ko way juróom wu góor daan yónni ci Sëriñ Touba mës na koy jox ab bataaxal xamal ne Sëñ Touba ne sama doom ji may yónni dama koo gërëm te xeeb sama bopp bëggoon naa nga def ci moom Sëñ Touba ne ko naa ci def lu ko we njort kii mooy Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru bi nga xam ne tey gis na Serigne Touba liggéeyal na Serigne Touba waaye ginnaaw Serigne Touba képp ku mës a nekk xalifa Serigne Touba liggéeyal na la dafa topp liggéeyal na sëñ Mamadou Moustapha Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na Serigne Fallou Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na sëñ Abdou Lahad Mbacke ba mu gërëm ko yaa ngi dégg liggéeyal na sëñ Abdou Khadir Mbacke ba mu gërëm ko liggéeyal na Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ko gënoon a jege doonoon wëllëreem doonoon sëriñam sëñ Saliou Mbacke sunu sang bu tedd bi dégg nañ muy nettali ne sëñ Saliou Mbacke bu ñëwaan daaru kee toog sëtub Cheikh Moussa su ma juumee nga wax ma sëñ Ablaye daan na ñëw daaru am fa fan yu bëri yoo xam ne mook Cheikh Moussa ñooy nekk ci benn néeg fu mu bëggaan a dem ci Saalum Cheikh Moussa si Ndiambe daaru la daa àndal kon ñooñu seen ànd weesu woon na sax diggante taalibi ak sëriñ waaye leneen nang ca woon ba loolu tey moo waral turu yàlla bii ñu tuddee ndax sëñ Saliou Mbacke ba muy bëggee liggéeyal Serigne Touba ca Xelkom woo kullu seex dafa ca seex yam woowoon Cheikh Moussa Cissé da caa bokkoon Cheikh Moussa Cissé mobiliser ay taalibeem jox leen ay xéewal ñu dem am ca positif ca liggéey ba am ca ndam waaye bu ñu waxtaanoon ba bu ñu liggéeyoon ba pare dañuy toog di waxtaane baatub laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal te xam nga ne yàlla yi moom yàlla rek yàlla nii yàlla ne ñu dem nag ba ne ñii de yàlla rek lii moo indi turu yàlla ñu ñibbi si ne Cheikh Moussa ñun dey tuddee nañ ñu fa yàlla mu leen koy dox ci yàlla di wax ci yàlla bañ ne la yàlla santal waaye yàlla du tarixa yàlla ay murit lan Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo seexal seen ab Serigne ndax wax naa ko ci njëlbeen Cheikh Moussa ne na Serigne Touba ma ci doy kon loolu moom amatul li ci kenn di sikki sàkka di ko leeral kon loolu dafa leer liñ ci mën a wax yëpp sax xajul ci fii waaye loolu at bu ne liggéeyu Cheikh Moussa day tabbi ci loxoy xalif général des mourides chaque jour bu ñu yóbbu addiya bi ñun ñëpp ñooy ànd kon yaakaar naa ne li ñu ñuy wax war nañ ko xoolaat daaw jéeg képp sëñ Muntaxa Xaadim mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba def na itte dem ba daaru dem nemmeeku ji xalifa Cheikh Moussa Cissé boobu mu ngi fi fekk sëñ Alaaji Kéba Cissé wàcc na liggéey yal na yàlla yokk leeram keroog moo ko dalal sëñ Muntaxa ne l'islam laa doon wut fekk naa ko fi kon yaakaar naa ne kooku bu dul murit kenn du murit kon loolu doy na sëkk ci leeral waaye Cheikh Moussa ak maam Seera Fall loolu da di lenn du ñaar lenn la ndax ku dib murit taalibe Seera Fall nga xamal tax Lamp Fall Baabal Muridiin booy dugg ci yoon wi da ngay jaar ci buntu bi waaye maam Cheikh Ibra Fall dafa am dundin woo xam ne dafa jaaxal adduna wax ji bari lool ci ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi ak dundin wi ak laa ilaha illallah ga jàmm ñi bëggu ko waaye ñu bëri xamuñu pas-pas bi mu doon doxe ak maqaama bi mu doon doxe loolu nag Cheikh Moussa Cissé Ndiambe daaru dafa am lu ñu ci leeralal lu bare ndax ki nga xam ne moo ne julli baax na waaye du jaamu yàlla woor baax na waaye du jaamu yàlla nata asaka baax na waaye du jaamu yàlla mooy laa ilaha illallah ak secret bam àndal laa ilaha illallah secret bam àndal mooy tawhid xam nga lu tax dafa bëgg a wax ne ku bëgg a julli te julli ji amul tawhid julli ji baaxul kon julli yëngatu la waaye tawhid mooy ruuwu julli kon julli jéggi na sëg ak siggi waaye boo ne allahu akbar da nga war a jàkkaarloog suñu borom tawhid googu lay wax ne comme nekkul sax jaamu yàlla googu baaxul moo tax mu ne la julli gu amul tawhid du jaamu yàlla
bismillahi rahmaani rahim tàmbalee na ma sama wax ak sama jëf lillahi ci yàlla arrahmaani moom mi nga xam ne moo yërëm ñëpp ci àdduna arrahim moo yërëm ñenn ci yawmal qiyaam maliki yawmi din keroog yawmal qiyaam moom moo fay buur moo fay dogal iyaaka na'budu wa iyaaka nastaqiin iyaaka na'budu yow yàlla yow mi ma jàkkaarlool yow lay jaamu wa iyaaka nastaqiinu yow lay dimbali ko nga asalaamaaleykum ana yàlla ngeen ne gisuma yàlla julli ja amul tawhid moo tax mu ne la julli bu amul tawhid du jaamu yàlla woor bu amul tawhid du jaamu yàlla nata asaka bu amul tawhid du jaamu yàlla kon jaamu yàlla dëgg mooy tawhidul ilaahiya maam see rafal nag fa la tegoon tànkam laa ilaha illallah ak secret ba mooy tawhid xëy na nag nit mën na yëngatu ci diine yaakaar ne kat saxoo sikar yaa ko gën déedéet amul jaamu yàlla bu ko ëpp doole zikrullah amul waaye zikrullah gu ànd ak leer looloo boole Cheikh Moussa ak maam Seera Fall da daan julli di woor dina ta asaka waaye nee woon na leen bés xamoon naa ne yàlla dina ma jëli ci lii yóbbu ma ci loo leen xamul waa liñ xamul lan la mooy xam-xamu baatin bi nga xam ne moo ëpp doole foofu xam-xamu saayir alhilmu indal ulama yanqasim li saahirin wa batinin siran kutim saahiruha musulillah maali wal batinu musulillah waali fa awalu bismi tafawutin duin wa saani ba anhum bi tasawufin wu in sëñ Tuubaa moo ko wax ci masaalikul jinaan nee na xam-xam ca waaye xam ya dañ ko xaaj saahir ak baatin ba siran kutim mbot mu nëbbu la xam-xamu saahir mooy sharia xam-xamu baatin mooy haqiqa sharia nag moom la ñuy wut ci téere yi ku jàng fiq jàng luxatul arabiya jàng muntiq jàng bayaan jàng sharia jàng loolu yëpp da ngay am xam-xamu saayir loolu ci téere la ne waaye xam-xamu baatin siran kutim kenn du ko bind ci téere loolu ci dënnu góor yàlla lay nekk loolu taxoon maam Seera Fall ne bërit di wuti sëriñ li boole Cheikh Moussa ak Seera Fall la taxoon maam Seera Fall uti sëriñ loolu la Cheikh Moussa leeral ba mu leer nañ sëriñ luñ koy wute lañ koy doyee Cheikh al Muallim mooy ki lay jàngal Cheikh al Murabbi nag bi rabbi ruuhu yarda ilallah fala buddalil duxulil jana mooy kii jël sa xel mi raxas ko ba dootul xalaat lu bon jël sa xol bi fot ko ba mu set wicc mu maraleel ak yàlla ba foo munti toog di jaamu yàlla ci xel ci xol ak ci xalaat loolu nag mooy tawhid gi nga xam ne mooy tawhidul ilahiya abahdu fa tawhidu lil qismayni mutqasimun fa saara tawhidayni fa awalu takalamun wa saani taarafun laa tulkiran bayaani dégg nga de tawhid ñaar la tawhidu takalum mooy xam-xamu sharia tawhidu taaruf nag mooy xam-xamu haqiqa loolu yëg-yëg la koo xam ne ci dënnu góor yàlla lay nekk tawhidu taaruf boobu nag moom la nit ki di àgg ba fu mu toog lekkam di jaamu yàlla wóoram di jaamu yàlla nelawam di jaamu yàlla léppam di jaamu yàlla parce que xolam ak xelam teqalatu kook yàlla kooku dimension spirituelle bu kawe la loolu mooy Baye Fall Baye Fall du sëlmal am na ku mës a ñëw ci moom ne ko lu tax ngay doo julli mu ne ko lu tax ngay julli mu ne ko damay julli ngi fàttaliku yàlla mu ne ko xaraam na ci yow yàlla waroo kaa fàtte ba di ko fàttaliku kon kenn yóbbu ba ma àgg ci yàlla ba jàkkaarloog boromam kooku léppam julli la ndax fu mu toog mu ngi jokkoog boromam loolu mooy leer gi nga xam ne mooy secret baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote woon ne laa ilaha illallah laa woote ak mbóot mi mu àndal secret bi mu àndal secret boobu nag la sëñ Tuubaa di wax ne wa kasfuna asrarahu laysa yali xunnaa li kawni sirihi bahril amiq ku ne amul secret sëñ Tuubaa loolu la wax fa in takun muhtadiyan fa nafiu aw la matasim yaqayu bi kabi laa ilaha illallah wa muntahi muhtasiru bi allah wa kasfuna asrarahu laysa yali hunna li kawli sirihi bahril amiq boo dee aji tàmbali di dem ci yàlla del wax laa ilaha illallah di dàq di saxal dara amul lu dul yàlla dara amul lu dul yàlla boo demee ba àgg ci yàlla ñu gindi la woon la yàlla nga naan allah allah ndax sabaha lillahi maa fi samawati wa maa fil ardi lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf day sabal turu boo ca àggee mën a toosul ma sëñ Touba dana mbóot moom mu ngi ci xool xóotu géej mbóot moomu nag la maam Seera Fall doon raas moom la doon raas de doon na xibaar am njëbbaloom mbay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne sëñ Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu tegtal la yoon wa aw murit di aw waraw pexe murit bëri njëriñ bëri murit te doodu rex tex texi mu tëdd ba mu dëdd guddi ci xaar mu xëy ba tisbaar sëñ Maxtaar Touré fa jaar sëñ Maxtaar Touré nga yor jor da Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke yónni ca Mbuur Seex Rafal topp cay pexe won ko sëñ Adama Gueye won ko sëñ Touba mbër mu rëy ne ñu waxante ñoom ñaar
sëñ Touba wax ko la fa moom Seera Faal wax ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu fa mbiram joxe loolu mooy lan taalibe boo ñëwee ba cib sëriñ da nga koy laaj la sëñ Seera Faal laajoon sëriñ Touba génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul di wër sëriñ bu àgg ci yàlla te mën ma caa yóbbu moo tax ba mu àggee ci yàlla gisatul lu dul yàlla mu ne sëgg benn sigi benn sarale a yàlla jàmm nga am yàlla jooju mu gisoon ba ne a yàlla jàmm nga am loolu la ñu Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru won dañoo gindi ci yàlla won ñu yàlla bañ ne ko jàkk ci saayir ak ci baatin lii moo leen boole kon benn la Baay Faal dëgg du sëlmal du ne du ma julli waaye danaan du ma sëlmal ndax julli farata la waaye du ma sëlmal ñu ne ko woor nag mu ne wóor a gën woor sàmm sa juróom-ñaari kër moo gën dëkkee koor waa nan la nit ki di defaroo ba sàmm juróom-ñaari cëram ko il faut xol ba laab ci laa ilaha illallah moo tax daa am bés gaay di jàpp raxas loxo raxas tànk masa bopp ba njàppali mot mu ne man de li ma jaaxal mooy cër bi gën ci cër yi ana wàllam ci njàppali ñu ne ko ana ban cër moo gën ci cër yi te amul njàpp ci wàll yi mu ne xol bi ana lu njàppal xol bi te alqalbu ka maliki fil ahdaayi max laa yamin tamil ma axti daayi Serigne Touba na xol mooy buuru cër yi bu xol bi setee lépp set na lay selal xol mooy laa ilaha illallah ga maam Seera Faal yoroon xol ba set wicc te loolu la yàlla fa yowmal qiyaam yawma laa yanfaxu maalu wala banuuna illa man atallaha bi qalbi salim kon seexal mu rabbi day jël xol bu tilim dand bokkaale yàlla mu daxu ko def ci tawhidul ilahiyya ba fu mu toog di wétali koo boromam lii mooy dëggi li Cheikh al Murabbi di def ci taalibe te loolu day la sëñ Touba defoon ci maam Seera Faal waaye tey loolu la Cheikh Moussa Cissé def ci ñoñoom yi tey moo tax boo xoolee seen malo yu nuroo ndax fañ doon dund ci yàlla moo tax dañoo bokkoon dund bokkoon yëg-yëg bokkoon aal moo tax maam Seera Faal damay wax ne roy ko ak topp ko daa bokkul di nga gis ku koy roy ci njañ yi di ko roy ci njaxas li di ko roy ci xiin yi waaye topp maam Seera Faal mooy topp leer gi mu toppoon mooy lan mooy leeru suñ borom te dama ne Sëñ Tuubaa damaa toppi tànk yàlla ba mu ne bëri sa biir kër gi kon ana la ñuy toppee ay tànk yàlla mu waxanteeg Sëñ Tuubaa mu laaj ko mu ne ko damay wut sëriñ boo xam ne lu waaye tilim bu la soobee ci leer yi nga set wicc ba mel ni nga nga juddoo woon damay wut sëriñ boo xamante ne àgg te mën maa yóbbu ci yàlla leer yooyu tey la Sëñ Tuubaa wax ne yam ko alee xëy bi rey nan xat yu dan suxul max wal mafaside aw bi saw bi na jaasaati ulaalikal qawmi laa yaq saa jale suxum ijek si buna muridina saadaati tubaali abdul muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw haddiyatin leer gu tedd la waaye leer la goo xam ne lu xol tilim mun la soobee ca leer la bu set wicc ba mel ni or nee na mooy ñooñu def itte dem ci yàlla kuy toog ak ñoom doo texe yaa di itte boobu la njàmbe borom daaru def ci ay taalibe koo tilim mu fóot la wan la yàlla ba dootoo ko bokkaale ci saayir dootoo ko bokkaale ci baatin lii moo leen boole baatin du saayir sëñ bi wax na ko de fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida siwaun intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani aw li subahuma min al akhtar kullum hat ala sawabi sëriñ daal boo jokk ci tarixa moo xam murid moo xam tijaan moo xam lay la itay tarixa ba mooy mu àggale ci yàlla waaye sëñ Tuubaa nañ ko réere i jaahiloo réere nañ bi kaw di yi nekk gi mu nekk sabila def yoon li hadratillahi bi ne ba nga àgg ci yàlla xam-xamoo perte na ji la mas ga Cheikh Moussa yoon woowu la nu woon ñu àgg ci yàlla ne ko rëkk gis ko suñu bët ku egg Dakar gis Dakar ku egg France gis France ku àgg ci yàlla looy gis ku gisul yàlla àggoo ci yàlla seen affaire jàkk la ko def